سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا همة شيخ اغفر لنا بعز المعبر وتعطفي بنصرة بها أنار وطري ñëwaate yéen tafsiru Qur'an ñu ngi war a ñu ci suuratu Yunus war a tàmbale ci bopp isib bi lilladina ahsanu husna wa siyaada sama borom ne lilladina ñeen la ña nga xam ne ahsanu rafetal nañ seen jëf mooy jëf-jëf ji ngir yàlla kooku mooy maqaamal ihsaan al iman al islam al ihsaan mooy mart bu gën a kawe ci martabay lislaami moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firee woon na an taabudallaha ka annaka taraah in lam takun taraahu innahu yaraak mooy kon lilladina ñeel ñi nga xam ne ahsanu rafetal nañ def na ihsaan mooy jaamu yàlla ngir yàlla ñeel leen alxusna saxwaay bu rafet ba de te mooy xajjana de waaw nga leen jëm de wa siyaadatun ak ndollente am nañ te ndollente bu leen yàlla defal wa yasiru min fadlihi kooku nag ñu ne mooy ful yàlla dana ful seen jëf xam nga benn boo def juróom-ñeent yàlla na ko ful ba juróom-ñaar téeméer ak lu teg waaye nag ay boobu jumhur ruñ ko firee siyaada googu mooy gis yàlla subhanahu wa taala sa àjjana xam nga luñ xamee woon siyaada nga def dara ñu dollil la lañ lay dollil du xem ak la nga lañ la fay te gis yàlla moo gën a foor àjjana pour de yàlla tudde ko siyaada waxin la rek de mbaa waxin la dégg nga waaye ibn Abbas lillazina ahsanu lillazina ñeel ñi nga xam ne ahsanu rafetal nañ tudd kalimatu laa ilaha illallah ñeel leen alxusna sax waaye bu rafet ba te muy àjjana de wa siyaadu ak ndollent jumhurul mufassirin al muhaqqiqin nee nañ ak siyaada mooy gis yàlla subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu waa àjjana bu duggee àjjana yàlla daf ne naan lu ngeen bëgg ma dolli leen gaa yi noog dara yow yaa ngi nii weex nga suñ kanam ma weex tar nga dugal ñu àjjana nga musal ñu safara ok amatu leen doy na yàlla nee na ma jox leen lu gën a bëgg lu gën a foor lool ñu ne ko li am lu ko daa xam yàlla waaw yàlla wu ñu kiraay bu dox diggante jaami ak boppam ñu gis jëmmi yàlla ja subhanahu wa taala loolu moo gën a ne àjjana su ko defee mboolem xéwal yu nekkoon àjjana dañ koy fàtte ngir gis jëmmi yàlla subhanahu wa taala yonent bi ba mu waxee loolu dafa jàngale lillazina ahsanu husna wa ziyaada kon jullit ñi yowmal qiyaam dañu gis yàlla loolu kenn du sikki sàkk àdduna fii nag kenn rek moom lañ may mu gis yàlla mooy Seydina Muhammad dégg nga la waaye waa àjjana moom yowmal qiyaam dañuy gis yàlla loolu moom te luñ koy gisee mooy seen bët yi waaye fii ci àdduna moo gisee sa bët yi ni yàlla kooku moom borom xam-xam neen loolu mënul nekk dégg nga wa ru'yatul haqqi fil mahadi sabitatun li ahli diinika gis yàlla ci ba ci rendez-vous ba loolu lu wér la waaye li ahli diinika ñaamoon tawhid fii ci àdduna di ko pratiquer ñoom yowmal qiyaam dañ gis yàlla yàlla nañ ci yàlla boole waaye xasastaha rabbi bil muxtaari safwatina lelt najwaak bu fekkee fii ci kawnu bi dunya bi sayyidina Muhammad la ko yàlla jagleel kon loolu moo am laa tudrikul absaar wa yudrikul absaar kon nag yàlla na yàlla boole ñu gis yàlla de loolu moo gën a neex lépp de kon nag wa ziyaada ak nollante kooku mooy gis yàlla loolu ahlu sunna jàpp mooy dëgg tamit de yàlla na xolal waa àjjana lay melal yàlla walaa yarhaqu du yéeg wujjuhahum seen cëlmaaya xatarun pënd bu ñuul kukk wala zilatun caagi njixitan toroxtaangi de déedéet waa àjjana boo léegi rek xam ni taxa ngi noonu xam nga fi àdduna nit ki dina nekk dund bu neex am alal am teraanga dagga gis rek xam ne kii ku am alal la kii doon patron la kii nangam la ndax lan koom-koom nday feeñ ci jëmu doomu aadama koom-koom nday feeñ doomu aadama yàlla ne waaje bool ni jàkk rek xam ne ñi ñëw waajan ci leeraay ba ci rafetaay ba ci taawaraka la yàlla ñu ci yàlla ngoon moo yàlla walaa yàlla ku du yëg kat wujahum seen cëlmaay ñëw waajan ak xatun pënd bu ñuul kukku de kanam gu ñëkk ak ñaaw wala durutuñ caagi njeextaan tootaan nga gis kii xam ne kii fa sonn nangam ndax nit da nga gis rek gis ay jeexitalu sonn nga xam ne kii dafa sonn gis ko xam tànk yaa nga xar gis ko xam nag mu nga weextar gis da nga xam ne kii kon amul waa ji doo gis loolu amul dara la xool si ñoom ba mu walla na ñu fay ñàkk ñi fi ne si jafe-jafe déedéet wala zillatun caagi njeexitaale tootaange yàlla ulaay ko ñooñ kañ asxaabul jannati ñoo àjjana yaani ñoom laa may àjjana ñoom ñooy borom àjjana asxaab
maanaam ñooy saahibul xaq mooy saahibul ajjana ñooy borom àjjana yaa ni ñoom laa ko may dégg nga ulaayika ñooñ kay ashaabul jannati ñoom ñooy waa àjjana hum ñoom kay xaalidoon way belleen fi àjjana de yàlla nañ ci yàlla boole nee na ñoom lañuy sax àjjana dàq te duñ fa génn loolu moo gën a neexati mu ñëw ci safaan ba mooy ñaan yéeféer yi yàlla nañ ci yàlla musal sama wala walladina kadabu sayiat jazaau sayiatin bi misliha yàlla wala ñi nga xam ne kasaboo fàggu nañ as sayiaat yi jëfi bon yi lu mel ni sirku ak mooy yàlla jazaau sayiatin fayu lu bon kay bi misliha nekkal sa kemam de man doo ngoog boo defee lu bon benn bon yàlla benn bon la lay fay jazaau sayiatin bi misliha boo defee lu baax benn bu baax yàlla fay la juróom-ñeent nga boole sa bos muy fukk loolu lan la fadlu ngëneelam la moo tax walladina kasabu sayiat jazaau sayiatin bi misliha waa safara nag ñoom ñu ngi ni wattar xaqu dañ leen yéeg de zilatun toroxtaange goo xam ne xolal du yem seen kanam gi de seen lépp lay daj waaw te maalum de di leen ñeel min xaasim benn aji musal minallaay ci mbugalam yàlla ka annama uxsiyat dafa mel ni muuréef na ñoom waa safara wujuhum seeni cëlmaay qit'an ab dogit min leeri ci guddi muslima xaala ko ni mbir bu aju ñuul kukk waaw waa safara wala xoolee seen kanam yi day mel ne kuppati ab digg ci guddi rek na ko tayya seen kanam yi ndax ñu laay kukk ndax alku ak toroxta yàlla ñu ci yàlla musal ulaayika ñooñ kay ashaabu naar ñoom laa may safara de may naa leen ko ci xol bu sedd guy ñoom laa moom la safara waaw ashaabu naari ñoom ñooy waa safara ñoom laa may safara ñoom ñoo ko moom yemu ci hum ñoom xaalidun way beelin fiyaa safara de yàlla nañ ci yàlla musal lan moo tax jullit bi di sax àjjana faw yàlla wax na jullit bi ne ulaayika ashaabul janna hum fiyaa xaalidoon te jullit bi mën naa am ñaar fukki àlla dund mën naa am fanweer àlla dund mën naa am juróom fukki àlla dund lan moo tax muy sax àjjana ba faw yéene moo tax julli boo gis yéene woon na bu fi nekkoon ay miina dafa yéene nekk jaamu yàlla rek du jaamu yàlla yéene boobu la ko yàlla fay kon yéene lu am solo la innamal a'maalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa kon ne yéene di rafet lan moo tax waa safara di sax safara ñoom dañ yéene woon bu ñu fi nekkoon ba faw di weddi yàlla rek yàlla fay la yéene boobu kon ñoom seen yéene na yàlla fay kon nit ki na fexe yéene di rafet de yàlla wa yawma naxsuruhum jami'an fàttalikul yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fàttali leen waar leen wa yawma naxsuruhum bés mu xam dañ leen pang jami'an mboolem seenam ñoom ñëpp kenn du faccat ñëpp la yàlla pang su ma naqulu topp ñu wax yàlla lëgin ñaa nga xam asraku bokkaale nañ na makaanakum sax leen seen barab taxaw leen antum yéen mi tawkiit wa shurakaaukum ak seen way bokkaale mu xatif ko ca sax leen seen barab fasa yàlla naa dañ teqal ñu yàlla baynum seen diggante yéefiiri ak lañ doon jaamu wa qaala wa surakaauhum la dem wa qaala wa surakaauhum seen way bokkaale na maa kuntum te muy xërëm yoon jaamu bu fekkee ci xërëm mu ko delloo bala mooy xosayroog xinsaak malaaka yi ñu waxoon ñoom la muy jaamu yi malaaka yi wax la leen wa qaala wa surakaauhum seen way bokkaale ya bu fekkee da nga ko delloo ci xërëm yi yàlla def ñu wax mën a wax fekkoon da nga ko delloo nag ci Iisaa mu ñoon jaamu ak Xoseero ak malaaka yi ñooñu moom dañuy wax carrément nee na maa kuntum nekku leen woon taabudoon di jaamu iyaanaa ñun de jaamu ne ndax jaamu day fekk ni ki digal ko fekkee xërëm yi la xërëm yi ñun mën nañu digle mën nañu tere bu ñuy jaamoo yi ñu yëguñ ko kon jaamu leen luñ jaamoon kon seen bànneex a bakkal lañ jaamu moo tax fal mushrikuuna innamaa abadu fil haqiqa ahwaahum mushrikuuna dëgg-dëgg seen bànneex bakkal lañ topp rek waaye jaamuñ ket fa kafaa doy na billaahi yàlla sayyidan aji seede baynaa suñ diggante wa baynuk ak seen diggante waaw in kunnaa nekkoon ne wax de loolu wax la xaafilin da way saggan an ibadatikum wali seen jàmm xëri mi wax leen fekk yéen ñun ngeen doon jàmm ñun yëguñ ko ndax ñun mënuñ gisuñ dégguñ ñu ngi jàmm tam yëguñ ko jaamu kay ko jaamu naan la defal naa nga baal naa nga waaye ñun mënuñ wax dara ngeen ñun leen jàmm déedéet lu fi nekk seen baax ne bakkar ngeen toppoo de yàlla ne hunnaalika foofu la barab bala nga ne hunnaalika boobu la maqaam bu doy waar bala nga ne hunnaalika boobu la waxtu bu yéeme bala nga ne hunnaalika boobu la jamono tableau illa la tableau def na nattu de
kullu nafsin bépp bakkan moo xam bakkan bi julit la bala yéeféer la ku texere bala ku texaari la naafiq ba du naafiq des na ko nattu feeñal ko ma aslafat la dawaloon na ko jëf de bu baaxee moom lañ koy fay bu bonee moom lañ koy fay ko defee warut doo delloo leen ñoom yéeféer yooyu ak weddikat yàlla yooyu ak naafiq yooyu fu ñu leen delloo ilal laay jëmale ci pay yàlla duñ leen delloo ci xaq ila zaati laay de ñoom kay duñ dem foofu ñoom kay foofu ñoom jomm nañ fa ilallaahi yahni ila jazaa'ihi wa iqaabi ñoom dañuy delloo ilallaahi jëmale ci payu yàlla ak mbugalu suñu borom aha yàlla man mu ne mawlaam kay seen borom alxaq bu aji sax nga xam ne dëgg mooy yàlla li la jaamu du yàlla lan moo tax yàlla tuddee mawlaawam te am na beneen laay suuratu Muhammad wa anal kaafiriina laa mawlaa lahum foofu lu ñuy firi wa anal kaafiriina laa mawlaa lahum amul ku leen dumbal yàlla du leen dumbale foofu yàlla dumbalewu leen fii nag mooy mawlaawam mooy seen borom mooy dëgg yàlla moom mooy borom yi ñëpp waaw yàlla wa dal la daal di réer sanku anuhu wali leen maakaanu la nekkoon nañ yaftul doon ko duur seen xërëm yi ñoo wax ne ñoo leen ni ràmb ci kanam yàlla gistuñ benn xërëm nag gistuñ daaray xërëm nag moo tax kon tabaarakallaahu nañ di jaamu yàlla ngir yàlla ndax la yomal xiyam boo demee moo mën laa jëriñ de dégg nga waaye ba fi ne caaxaan comme yëféer yi yomal xiyam boo demee dafa fekk dara nga war fekk netti na Limaamu Junayd radiyallaahu taala anhu gannaaw mu génne jamono ko gi ci ay nelaw wa qiila lahu maa fa'ala Allaahu bika ñu ne ko yaa Limaamu Junayd lan la yàlla def ci yow nag nu yàlla jëflante yow fa qaala mun a taaxat tilka al ishaaraat wa fanniyat tilka al xibaaraat wa abidat tilka al rusoo wa xaabat tilka al xulum wa ma nafaana ila rukaatun kunna narkuha fi shaa lii la wax la mu ne naaw na isaar yu yéeme mën a def ci wàllu maarifa di wax xeeti maarif yi yéeme nit ñi di jommi moom loolu gisoo fi tus yow tiyaaba yu bëriwoon fii mu leen firi nit ñi di yéemu lépp nee na menteng xam-xam yi mu doon génnee ci mu dënn bi nit ñi di yéemu naan kiilu nit yooyu jëriñu ma dara xam nga lu ma jëriñu ma mun a ay ràkk yi mu doon fexe di jaamu yàlla ci njël ay ràkk yi mu doon jóg njël di ci jaamu yàlla mun loolu laa di ci tiyaaw waaye lépp dem na moo tax ne fii di waa nit ñi naan diw xaari lu yëpp amul solo jaamu yàlla mu lay jëriñ ci kanam yàlla ay wax la lay jëriñ wax la lay jëriñ da ngay jëf la jëf la yàlla di fay kon nañ di jëf te wàññi wax yi dégg nga waaw amul solo de dégg nga mu bàyyi ka ak kay moo gën de lu mu teeg mu ne qul man yarsuqukum mina samaa'i wal ardi yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waxal musrikoon yooyu qul waxale Muhammad laa leen man yarsuqukum ana kan moo ni wësëgal mina samaa'i mu tukkee ci kaw kan may wàccee taw bi wal ardi ak suuf bu ñëwee ci suuf ji kan mooy génne gàncax gi ama yamliku laaj leen ba tey ana kan moom asabha dégg ana kan moo bindi nopp def ci loo mën a déggee ndax am na ko yor nopp li nga yoree te déggut ana kan mooy def ci nopp dégg wal absaara mu def ci bët yi gis ndax am na ko yor bët nii di xool fekk gisut wa ma ana kan yuxruju muy génn alxayya li dund minal mayiti ci lu dee wa yuxruju muy génn almayita lu dee minal xayyi ci dund man nii baa ngi nii bàyyi ko ci nit kiy dund te man nii dundut nen baa ngi nii bàyyi ko ci cuuj baa ngi nii bàyyi ko ci nen xott gi selooje yéeféer baa ngi nii bàyyi ko ci julli bala julli bàyyi ko ci yéeféer wax leen kan mooy def loolu wa man ana kan yu dabiru mooy doxal am la mbir yépp waa asamaan ak waa suuf xaalum arwa xaalum asba lépp la fay dox kan moo koy doxal laaj leen ko boo leen ko laajee fa yaquuna dañ wax ci sensé na allah yàlla la de xam nañ yàlla def lii kon foqul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir ñaawale ak seen ñàkk jom nee nga afalaa tattaquun lu tax ngeen jëfandikoo ragal yàlla ba mën a ragal yàlla gannaaw bu ngeen xamee ne yàlla mooy def lii afalaa tattaquun gannaaw du ngeen ragal yàlla dégg nga waaj fa saalikum kooku lu seen de def loolu allahu mooy yàlla rabbukum mooy seen alxaqu aji sax de fa saalikum dégg nga mooy seen borom fa maataa ba'dul xaq yàlla ne waaw
fama sa baad al xaqi ana ban mbir moo nekk gannaaw dëgg gannaaw tawxid gannaaw alquran gannaaw topp Seydina Muhammad lan moo fa nekk ila dalaal mbir réer kon ku bañ yàlla nekk sa kilifa seytaane nekk sa kilifa kon gannaaw dëgg dara nekk lu caaxaan kon lañ tënku ci dëgg yàlla na kon fa aneetu sarafoon naka lañ leen soppee gannaaw ba ngeen xamee ne gannaaw dëgg dara nekk lu caaxaan ngeen topp caaxaan te mooy kufru ak bokkaale yàlla yàlla ne kazaalika naka noonu rek bala na tegul kazaalika kooku dee rabbukum mooy seen borom alxaqu kazaalika xaqat kazaalika ne ko xaqat kalimatu rabbi ma topp de kazaalika ne ko noonu xaqat sax na kalimatu rabbi ka sa baatu borom sa atte borom ci ñan alladina këpp si kaw gaa yi nga xam ne fasaxoo fittiru nañ ci kaccoor lan moo tax yàlla alag leen mooy anum naka ñoom laa yuuminuuna gëmuñ yàlla lii la gëmuñ yàlla moo tax alag leen xul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laaj leen nee na hal min surakaikum ndax am na si yàlla yooyu ngeen di bokkaale yàlla def leen ay yàlla man yabdu ñoo xam ne mën nañ bindi alxalqa mindee fi bala man ñoo xam yabdu day sos alxalqa mindee fi su ma yuiduhu topp ñu delloo ko seen yàlla yooyu ngeen di bokkaale ndax am na si ñoo xam ne mën nañ bindi bu dee jotee ñu rey bu dekkee jotee ñu dekki am na ku ci mën buñ la laaj yéen bi la wax laaj bu fekkee wax nañ waaw nee nañ fen bu fekkee wax nañ déedéet wax leen ne allah moo ko mën kon dégg nga xul waxal yow Muhammad laaj leen hal min surakaikum ndax am na seen yàlla yooyu ñu bokkaale muy xërëb yooyu ñu jaam man yabdu ñoo xam ne mën nañ sos alxalq bindee fi su ma yooyu topp bu delloo jotee ñu delloo leen ndax am na si laaj leen ko waaye mënuñ ko waxee xul waxal ne allahu yàlla rek yabduhu mooy sos alxalq bindee fi su ma yuidoo topp mu delloo loon bu delloo jotee ñoom xam nañ loolu kon yàlla ne fa anee tuufakoon waaye naka lañ leen soppatee bañ gën a bañ gëm yàlla moom yaa ngi dégg waaye yaa ngi dégg xulaal min surakaayikum ba tey xul waxal yow Muhammad sallallahu laaj leen ba tey hal min surakaayikum ndax am na seen yàlla yu ñuy bokkaale man yahdi ku mën a gindi kur moom illa xaq jëme ko dëgg seen xërëb yi ñuy sàmp kan lañ mën a gindi yàlla boo xam ne mënoo gindi kenn ni kenn sax mënoo ko gindi mooy man yàlla xul waxal ne allahu yàlla de moom yahdi day gindi ko soob mën nañ bëri de illa xaq jëme ci dëgg yaa ngi dégg alxuraan waxe yàlla na waaw afa man yahdi ndaal koo xam ne mën naa gindi kurul moom ilal xaq jëme ku ci dëgg te mooy yàlla a xaq moo gën a yeey an yu taba toppee ko aman laa yahdi bala koo xam ne mënta gindi kenn bal dañ koy gindi ilaan yuux daa ndera faf ñu gindi ko moom bala illa defu ne aman laa yahdi warsa bi loolu laa jàng aman laa yahdi bal aman laa yahdi warsa bi loolu la koo xam ne mënta gindi kenn fabriqué seen xërëm yi dañ leen xenu teg leen di barab en leen teg leen ci barab dana ma xool warsa man warsa laay jàngee dégg nga ilaa yu daa ndara gindee ko faf dégg nga suñu borom afama yahdi ndaal koo xam ne moom mën naa gindi kurut moom ilal xaq jëmee ku dëgg te mooy allah a xaqu moo gën a an yutta ba toppeef ko aman laa yahdi bala koo xam ne mënta gindi kenn ilaa yu daa ndara gindee ko faf moom koo xam ne moom dañ ko xeenu di ko tëral ko kan moo gën a yelloo jaamu ki nga xam ne mën na lépp di gindi ñëpp wax leen yàlla kon xam nañ ko kon fa maa la ko lan moo leen dal nag lan moo leen dal lu xew kay fa tax ko mu nekk ngeen àtte na ngeen a xamee lii ba noppi di wan gannaaw yàlla te yàlla wax ñu ne lu gën a yéem nga gaa yi jaamu xërëm yooyu amuñ ci benn preuve fekk nañ sama baay nekk ci sama maam nekk ci rek moo leen dal te loolu musiba la wa maa yattabi'u toppul kat akasul ëpp si ñoom ci jaamu xërëm illaa zannan dara njortu rek te yàlla neen inna zanna naka njortu nag laa yuxni du jëriñ laa yuxni du jañ minal xaq ci dëgg say an tus selon dëgg ak njort jëriñ dara njort naa nangam te nekkul dëgg ba ñu la inna zanna laa yuxni ak seen inna allaha naka buri alimum aji xam la bi maa yafaaluuna la ñuy jëf te dañ leen ko fay waaw xam ñu ne ngi seetlu alxuraan ni mu tëralee gars yi ni mu def naa fi yéeféeri dañ ni dajji seen wax yi li ñu façon yi lay dajji pat benn wala neewu ci dara lu mu teg wa maa kaana haada alquran wa maa kaana haada alquran yuftara min dunillah walakin tasdiq alladi bayna yaday
yàlla nee na wa maa kaana nekkut haada alquran bil alquran yéeme lool nekk ijaaz maanaa yéeme lool an yustara boo duureef ko loolu nit mënu ko fent waaye alquran du yéeme ji est-ce que Muhammad mënu ko fent an yustara ba duureef ko min duunillah mu bàyyi ko ci kur yàlla mu wax lii mënta nekk da ngay nettale an yustara ba duureef ko fenteef ko mu bàyyi ko mu alquran min duunillah ci kur yàlla loolu mënu nekk walakin lu fi nekk alquran dafa ñëw tasdiq alladi di dëggal li nga xam ne bay ne di njëkkoon na ko ci ay téere wa tafsila kitaab ak teqale tabaarakallaahu téere ba la nekk te la moo fa alquran moo koy leeral yahmullahu man yasa wa yusbit wa indi umul kitaab alquran moo koy leeral laa rayba déet benn sikki fii ci alquran ne aji nekk la mi rabbil alamin bàyyi ko ci borom mi def loolu kenn du sikki sàkk alquran kenn du sikki sàkk ne mu bàyyi ko ci yàlla subhanahu wa taala waaw am yaqulu ndax ñoom dañuy wax xam nga am googu dafay maanaam bal am yaqul lu fi nekkee ñoom dañuy wax ne iftaraawu duur na ko de ñu ne Muhammad moo fi alquran rek Muhammad xam xam dafa rëy alquran de moo ko liggéey fekkee ñoom loolu lay wax xul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne leen fekkee mbir mi noonu la demee ngeen ne maa ko fent wala yéen faatu andi leen kooku nag nu ñu tuddee lamru taajis faatu andi leen dikkee leen bi suuratin ci ab saar mislihi bi min alquran ci balaaxa mislihi min alquran ci fasaa mislihi min alquran ci nekk arabiya mislihi min alquran ci fashaatu waddo da ngeen xoo mani satum képp ki mën a xoo ci seen yàlla yi min dun lay ko bokkal yàlla mu seetee ko in kuntum nekk ngeen saadiqi di way dëggal ne Muhammad moo fent alquran xam nga li gën a yéeme fekkee na ngeen ne man maa fent alquran fekkee mbir mi noonu la demee may arab ngeen ni arab kon yéen ñëpp dajaloo leen ngeen andi min alquran man kenn maa ni di kon kaa ko ni arab yëpp ak seen yàlla yéen ñëpp xanaa war ngeen mën andi benn saar min alquran man fekkee man arab laa ngeen ni arab man maa andi alquran maa ko fent sama bopp te lu ma namp ngeen namp kanaa mun ma ëpp ñëpp xel wa fawqa kulli zi ilmin alim ndax ko boo kii xam nga am lu ko ëpp xam-xam ko ëpp la xam-xam kanaa man mënu ëpp ñëpp xam-xam kon dajale lii ñëpp ak seen xërëm yëpp ngeen fexe andi lu mel ni benn saar alquran ci fas ak balaa ba lii gars yi andi ñu ko moo tax alquran nga xam ne saar wu ne rek mojja la moo tax ay mojja rek kenn du ko lim inna a'taynaaka al kawsar fa salli rabbika wanhar inna saanihaka wal abtar ñetti aaya la kon aaya bu ne mojja la ñu ne naata naa kaw nga gis noonu baatam yi nga gis noonu si saar waroon na ñëw benn baat ñëwaat si beneen saar ku mos a jàngaat alquran inna a'taynaaka al kawsar si beneen saar jàng ko si beneen saar sa alquran bi foofu rek nga fekk fa salli rabbika wanhar doo jàng ko beneen saar wanhar inna saanihaka wal abtar doo jàng ko feneen kon fasaa boobu nekk alquran ak balaaxu googu yàlla nee na an leen benn saar mel noonu xam nga yaa ngi jàng suratul baqara min mislihi la foofu dafa anu min mislihi ngeen andi alquran mu jigéen ku mel ni yonent bi ñàkk jàng demut fenn andi lu mel nii yéen andi leen ku mel ni Muhammad nga xam ne jàngu defu dara tukkiwut mu andi lu mel ni alquran doo ko dégg kon lii mu lay xamal alquran sëñ bi lu doy waar lu yàlla teg mun a xoolal yi fi bal li fi nekk ñoom kasa boobu dañuy weddi kat bi maalam yi xiitoo lañ peegut bi xel mii ci xam-xamam de xam nga la moo tax ñu weddi mooy dañ déggul alquran dégguñ alquran gaaw it alquran lan moo tax dañuy sax seen weddi gi nii nag yàlla ne wala ma yaatiim dikkulu leen taawiluhu mu jug weddi ga xam nga képp ko weddi alquran yàlla dañ la duma ñàkk duma gu yàlla war a duma nag ñëwagul nag moo tax ñu nekk di bànn seetlu nga est-ce que seetlu nga waaw lii nag mooy dal ñu bëree bëri ibaadu yëpp lii moo leen dal dañuy gis waxi nit yàlla rek weddi ko duñ ko dégg xam nga Cheikh na Tiyaan wax na si Jawaahirul Maani ak téere tariix yu bëri di ndax niveau moom Cheikh na Tiyaan tiim bu mu tiim nit ñi ci xam-xam mu teqale nit ñi ci alquran ñii mun leen jàng alquran moo gën di ñoom ñii mun leen salaat al nabi moo gën ci ñoom ñoom nag dégg ñu waxee Cheikh ñu ne Cheikh dafa gën la julli salaat faatiha moo gën alquran lu leen ko teg mooy bal lu fi nekk ñoom ibaadu yi kasa boobu dañoo weddi bi maalam yu xiitu luñ peeko bi xel mi ci xam dañ déggul waxi Cheikh te wala maa yaatim dikku leen taawiloo firi te xamuñ maanaa ba loolu moo dal kon suul fox mi rek mu andi affaire kon dafa nang ci waxi nit ñu baax ñi kalaamu awliyaa lastu afhamu
li annani ana wa hum yàlla nee na kadhalika naka noonu de weddi goo ñu weddi kasaba la weddi woon alladina xam na min qablim njëkkoon nañ leen ci ay yonent fansur xoola rek kayfa kaana naka lay nekkee xaqibatu zalimin mu jug way tooñee de waaw alag rek de xoolal foofu nan ndeysaan yàlla ne wa minhum am na ci way weddi ñooñu man yuminu ku gëm bii ci alquran de xoolal am nañu ñu ci gëm alquran waaye xam nga moo tax nangu caa feeñ iñaan ak soxor dégg nga ba tey wa minu am na si ñoom man ñoo xam laa yuminu gëmuñ bii ci alquran am ñoo xam ne moom tëxët lañ def moom xamuñ dara nag moom tamit alquran muy ñaari fi mi benn firi nga dëppaat wa minu am na si ñoom ñooñu weddi alquran man yumin ñoo xam ne danañ gëmi suñuy ñëw bii ci alquran am na ñoo xam ne coobare yàlla danañ gëm alquran waaye ñëwagul am na ñu gëm gannaaw ga waaye minu am na si ñoom ñooñu weddi man laa yumin ñoo xam duñ gëm bii ci alquran faw abadan dootuñ ko gëm seen waay wa rabbuka sa borom nag axlamu xam na bil mufsidin ci way yàq ña yàq dëgg mooy weddi yàlla ndax boo weddi yàlla yàq nga si jëmm ji waaw ñoom yàlla xam ne way yàq ñooy yàlla wa in kazabuuka nam dañ sax si weddil yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foqul waxal lii ñeel na man Muhammad xamali suma payu jëf wala kum ñeel na leen yéen it xamalukum seen payu jëf waaw fa in asawka foqul inni bari'un antum yéen yéefir ñi bari oona way set wecc ngeen bi ma ahmal la dinaa ko jëf wa ana man Muhammad ak sumay taalibe bari way set wecc leen bi ma taxamal ngeen a jëf aay bi ne boo daa fekk xare jooy mu ñu ndigal waaye aay bu kii la nit ku ne la nga jëf de yaa moom waaw kenn ku ne na nga bàyyi xel lool waaw doom lu mu jëf moo ko moom bàyyi lu mu jëf moo ko moom sëriñ lu mu jëf moo ko moom taali lu mu jëf moo ko moom kon ñëpp war a jëf rek am dara wa minhum am na ci ñooñu weddi la yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man ay nit ñoo xam ne yastamihoona tabaarakallaahu dañuy déglu ilayka yam ci yow boo jàngal Alxuraan waaye déglu nopp nii la de yastamihoona fii xoolal dañuy déglu waaye fekk dégguñ ci baatin waaw loolu mooy problème bi xam nga yéen de daal waaw ñii ñu ngi dégg Alxuraan ma Alxuraan lu yéeme du te mënuñ gëm yàlla de ñoom dañ lay déglu noonu rek de waaye seen nopp baatin mu tëx xam nga ngi mën a xool nii fekk xoolul la ndax bu fekkoon mu ngi gis li tax ñuy gis dan la nangoon ca looy moo tax yàlla wa minu am na ci ñooñu weddi de man ñoo xam ne yow tamit dañuy déglu irée ki jëm ci yow waaye déglu saay rek la de loolu moo tax na yow afa anta na yow Muhammad tus mi mën ngaa déggal ak sumu gu tëx walaw kaano doon da nekk nañ ànd seen tax googu laa yàqilu duñ xelu koo xam ne dafa tax ba noppi xel mi dara nekk fa ko mun ngaa déggal mënu ko déggal wa minu am na si ñoom ñooñu man yenturu ñuy xool iléegi jëm ci waaye xoolal bët yi ñooy xool nii waaye bëti baax dina xoolu de ci yàlla wax yéen afa ante ndax yow Muhammad tahdi mën ngaa gin alhum yeeku gumba baate walaw kaanoo doon nekk ne ànd ak seen gumba koo laa yëpp suur duñ ci dara déedéet mënoo ko inna allaha naka buur yàlla de moom laa yazlimu du tooñ annaasi ni shay'an dara yàlla tooñu kenn de walakin lu fi nekk annaasi nit ñi yazlimuun ñooy tooñ anfusahum seen bopp de nit ñi ñooy tooñ seen bopp kon lu waay def yow man xiyaam boo demee ba fa fekkee li yiw xamal na yaa ko fa def rek soo fekkee safaan yaa ko fa def rek kon coow lu na bañ a manqué rek dégg nga jëru muy bëri ba mu ñëwaat ne wa yawma nasrum ba tey yàlla na fàttali leen yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa yawma nasrum ba bi nga xam dañ leen pang ñoom ñëpp yawmal xiyaam ka an lam yalbasoo mel ni ñoom saxuñ woon ci àdduna ka an lam yalbasoo mel ni saxuñ woon ci bàmmeel ilaa saati dara ab heure bi ne naari ci bëccëg la moo tax yàlla mu ne ilaa saati min naari waxu mu ne layli xam nga waxtu bëccëg yi ñu nee xam am na koo xam ne 3 heures matin si guddi mosu xool maa la montul day fekk mu ne la ah kan moom mos a xool 3 heures matin yéen ñii yéen a ngi nelaw 3 heures matin waaye midi moom xam ngeen ko moom ak 1 heure ak 2 heures kon gis nga yàlla tudd loolu moo gën a yomb maanaam gars yi bu ñu jógee ci bàmmeel dañ naan waaw ñu yàgguñ fii de loolu tëccaluwu na ñoom mbuguluñ leen si bàmmeel daa fekk ne mbugulu bàmmeel genn wàllu mbugulu àllaaxira la dañu am loolu moo leen gënal xam nga ku ñuy dóor benn yar ñu war a doon téeméer kay da nga war a da nga doon benn yar ba saf na waaye téeméer yi day xaar nag danaa waaye man baax na mi mar xarit daal loolu nga may jëlee fii nangam naa loolu nga may yee loolu moo dal gars yi moo di yàlla na xoolal bi leen yee la ñàkk àll bi ba mel ni ñoom saxuñu woon seen bàmmeel ilaa saatan dara ab heure mi ne naar ci bëccëg
xoolal yataarafuna danañ xàmmante baynum seen diggante xàmmante yataarafuna moo tax maarifa dañuy xàmmante xoolal bu ñu dekkee dañuy xàmmante kii mooy diw kii mooy diw kii mooy diw kii mooy diw waaye bu ñu xàmmantee te àndu ñoom ci lu baax na lu fay xew xanaa xeex yaa ma ci dugal man ke dugub na ci yaa ma toppoon nangam moo tax nag xoolal xat xasira perte da de allazi ñi nga xam ne kese boo weddi woon nañ bi liqaayi laahi ci daje yàlla gi wa maa kaanoo te nekkuñu muuti di wuy gindeeku de fii ñu gëmee du am njëriñ te wax torox nañ lii yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko nga gaa yi weddi dana leen duma benn mën naa duma gi mën nga fekkee mën nga kaa ñàkk a fekkee waaye daal la kulli xal dana leen duma loolu la ko yàlla wa imma nuriyannaka nam wan naa la baada alladi leen la nga xam ne naidum dañ leen ko tëkkoo ci mbugal bu ma la ko wanee fii kon dañ xasa jawaaba fa saako kon mbir mango est-ce que am na ñu ne wan na ko yow Badri aw na tafa yannaka bala ma faat la njëkk ma la koy wan kon fa ilayna jëm suñu yàlla marjuhum seen delluwaay wa inna minhum muntaqimun kon bu ñëwee naa leen duma seen waay ka nga wax na suratul Zukhruf fa imma nadhabanna bika fa inna minhum muntaqimun aw nuriyannaka alladi wa'adnahum kon fa inna alayhim muqtadirun loolu waxoon na ko waaw aw nuriyannaka alladi wa'adnahum inna alayhim muqtadirun mooy lii rek dégg nga kon mu ngo kon alquran leen li may firi leen rek ay bii moo firi loolu rek suma laahu topp yàlla sahidun aji teewee la ala ma yaf'alu liñ jëf de lii rek nekkul na mujj tartib yàlla lépp la xam nga bu dee wa imma nuriyannaka ba'da alladi na'iduhum aw natafiyannaka fa ilayna marji'uhum soo ko wax suma laaw gannaaw ga yàlla nag sahidu ala woo wane tettulu na yàlla gannaaw ba defee lii pare la soo ko xam nu ñuy def de avant loolu yàlla xam na nu ñuy def waaw suma laaw topp yàlla sahidu aji teewee la aji fekkee la ala ma yaf'alu lépp lu ñuy def te dañ leen ko fay de yàlla ne wali kulli ummati ñel na bépp xeet ci xeet yi wayoon rasulun ab yonente bu am shariha di leen xoo jëme leen ci dëgg fii saa jaanam dikk na rasuluhum seen yonente ci lay leer ñu weddi leen xuddiya atteef baynum seen diggante bil xisti ci màndu mooy musal yonente ba ak ñi ko gëm alak ñu ko weddi woon bu mbir moom kat laa yusum des leen tooñ de du mbool ko defu dara doo ko dégg selowaaji lu mu teg wa yaquluuna ñoom yëfee ñu war a wax loolu de wa yaquluuna dañuy wax ñoom yëfee naan waaw mata kañ la asal wax bi la dëxal kañ la yonent bi yow mbugal may wax dana wàcc kañ la mbugal may wax dana wàcc kañ la in kuntum nekk ngeen mooy yow yonent bi ak ñu la topp saadi xëy na way dëggu na ne yàlla dañuy mbugal kañ la yàlla dañ leen mbugal kañ la gars yi dañu wax xoolal lii dafa am dangay gis nga xam ne dana jël tariqa Cheikh Ahmad Tijaan wàcce ko nga naka da ngay alko mu naan tey laa gën a baax tey laa gën a nangam kañ la loolu kañ la moo dama gis koo xam ne moom mun a jël na tariqa bi te mu ngi nii moom jàpp na ne moom fekk alko bu yàgg li ma leen naa wéqi bu alko ba nga alko nga commencé laaj da nga alko selooji boobu nga alko wa yaquluna mata haada wa in kuntum sadiqin qul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne leen laa amliku